gars yi gis ngeen politiciens classiques yi nekk Sénégal ay jàngoro lañ te jàngoro dañ koy weer moo tax il faut ñu leen di weer heure bii démb laa leen doon won maître Moussa Diop kenn du nitu dara won leen li mu waxoon doon jàppale Azoura ci feebaram bi jamono yu ci feebaram bi mu ko ciy jàppale ndax jamono yi poste la bëggoon Ousmane Sonko wax mu ni loolu la jamono yi Azoura waxee ci président Diomaye mu koy défendre moom ci boppam ni Azoura feebar tey manifestation am ci affaire góor jigéen damay ndox benn affaire d'abord ngeen xam ko mooy loi bi jëm ci affaire homosexualité dañ koy voter Sénégal dañ koy criminaliser loolu day am loi nag doo jékki-jékki rek jébbal ko assemblée nationale noonu da nga koy liggéey togg ko surtout ci lu jëm ci criminaliser mbir yu demee noonu nga xam te mën nga cee yàq àdduna doomu aadama fii lañ criminaliser viol am na Sénégal yu bëri yoo xam ne ñu ngi ci kaso bi ñu tuumaal leen viol te defuñu dara ndax dañ ko criminaliser moo tax loi da nga koy xool da nga koy càmbar balaa nga koy voter surtout loo xamante ni mun na yàq dundu doomu aadama nit mun na efféminé jigéen efféminé te fekk du góor jigéen nit mun na ko ci dugal nit mun na ko ci tuumaal wala dara mun na am ñu jàpp ci nit condamné ci nit loolu moo taxoon président Ousmane Sonko voté avec réserve parce que nee na leen loi bi am na ñaar ba ñetti mbir yoo xam te ne ànduma ci il faut ñu xoolaat ko loi dañ koy càmbar duñ koy bind dañ koy togg ba mu ñor soo ko joxee assemblée nationale donc loolu processus la te loolu waa ànd sàmm ji koy comprendre nañ ko te loolu ñu ngi ciy waxtaan ak député yi nga xam te ñooy député Pastef loolu mooy dëgg ñi nag dañuy politique ci caaxaan la ñu nekk mais ànd sàmm ji koy comprendre nañu bu baax a baax lan lañ nekk di waxtaan ak waa groupe parlementaire bu Pastef ñi ngi waxtaan ci loi bi ñu ngi koy togg ñu ngi koy tëgg mi ngi daw loolu mooy dëgg loolu moo am mais ñii ci politique lañ nekk ci caaxaan lañ nekk mais li ma waxoon sànq ni politiciens classiques yi dañ leen war a weer parce que jàngoro lañ ci réew mi baaxuñ ci réew mi d'abord nañ seetaan manifestation bi nga xam te ni Karim def na ko tey te dama doon ñaan yàlla jox autorisation ba heureusement jox nañ ko autorisation mais nañ seetaan manifestation bi d'abord dellu si waat manifestation Karim Xurum Xax baa ngi nii bu tey ci affaire homosexualité moo nekk nii heureusement ñu autorisé ko ndax buñ ko autorisé wul woon musiba dina am sénégalais yi kenn du dégg mais heureusement ñu autorisé ko mu xam ni sénégalais ñi ngi doxi seen ay soxla vaquer à leurs occupations parce que xam nañ ni lii dañ koy voté ñii ci politique lañ nekk ci caaxaan lañ nekk ba dañ cee boole reewande ñenn ñi mais manifestation baa ngi nii pour ngeen gis ko pour benn manipulation bañu am manifestation bee nekk nii dañ ko seetaanandoo d'abord ma dellu si waat policiers yaa ngi leen noonu taxaw di leen seetaan Karim ñëw na fa def fa show am xam naa doon bëgg ko jàpp la dara mais kenn du ko jàpp ci caaxaan képp la nekk. li ma ni nag politiciens classiques yi dañ leen war a weer lii kese la mooy ku mel ni Abdou Mbow ma nga woon ca manifestation ñaari yoon yi nga xamante ni waa ànd sàmm jikko yi dañoo yóbbu loi bi à l'Assemblée nationale Abdou Mbow bokk na ci juróom benn député su ma juumul yi nga xamante ni ñoo nekk nii nga xamante ni rejeté nañ loi bi nanguñ sax mu dugg biir assemblée recevoir uñ ko loi bi Abdou Mbow bokkoon na ci ñi ko rejeté bi nga xamante ni Macky Sall nekk na fi waa ànd sàmm jikko yi yóbbu ko loi bi à l'Assemblée nationale ñu rejeté ko 2 fois recevoir uñ sax lettre bi Abdou Mbow bokk na ci ñi ko rejeté tey Abdou Mbow moo ñëw ànd ak Karim Xurum Xax nee na dafay ñëw bokk ci manifestation pour que loi bi ñu dugal ko assemblée nationale moom Abdou Mbow la moo tax mënul def loi bi proposé ko assemblée nationale moom député la xanaa du député la moo tax mënul bind loi moom proposé ko à l'Assemblée nationale ba xam mais defu ko de bañ ko indee il y a 2 ans indi ko 2 fois daf ko rejeté moom ci boppam tey moom moo ànd ak Karim Xurum Xax yaay nee na dañuy manifester pour que loi bi ñu voté ko assemblée nationale loi pour criminaliser góor jigéen ça il faut Sénégalais yi comprendre amuñu matière politicien Sénégal opposition bi amuñu matière buñ songee nguur gi amuñu dara dañuy lu ñu gisee képp jàpp ci mais xamatuñ sax lu ñuy def moom bu doon fàttaliku démb fàttaliku ni loi bi indi nañ ko assemblée nationale ñaari yoon moom ci boppam mu rejeté ko tey du taxaw ci benn manifestation képp ku bokk APR waroo taxaw ci manifestation bu ñu waxee affaire góor jigéen non waroo faa taxaw waa Pastef bu leen neexee taxaw ci parce que ñoo ko porté woon te ba léegi nii ñu ngi ko porté dañ koy voté incha allah au Sénégal loi bi loi bu baax bu dëgër boo xam te ni duñ tooñ kenn dinañ ko voté à l'Assemblée nationale incha allah jarul yàkkamti parce que di bëri yàkkamti woon nañu ci affaire loi d'amnistie bi di coow defaguñu lii mais ba mu jotee ba ñu bindee def li ñuy def déposé nañ ko Assemblée nationale voté lépp ndànk-ndànk la nguur du parax mais Abdou Mbow rek pour ngeen comprendre yan genre nit lañu